sama maam Cheikh loolu la tudd moo tax man sama maam la maximum respect. aduna kan day bëgg a jeex aduna kan day bëgg a jeex
ma xamul loo ma xeebee xanaa yoruma xaalis ndax su ma fay dem yow laa bëgg a àndal mam boo ay ba attan nga ma et pourtant su ma la seetee damay daw di ñëw boo xamoon ni ma la bëggee ma ne doo ma café Cheikh loolu yow yaa ma wax ko nii kii moo wax ko nii yow yaa ma wax ko nii atam naa la sama doom ba waay waay atam naa la sama doom ba sama xarit dinaa la way dinaa la sargal sama xarit nga sama doom ba lay nga loolu la yàlla si kanam bañ ma jawriñ fa si caam ndax yow ki la bëgg moom nga sunu baay ñi la bañ moom day du bëgg daf lay naaw ndeysaan yow yaa ma dëgg dëgg si ngi ma na waaw waaw dangay xool bés bu ne amee foofu na tey même yit ni ko ci leen ay wala na ko Viva